des fois da ngay yeew rek comme ni ma ko waxee da ngay yeew rek dégg Badara Gadiaga Badara Gadiaga Badara Gadiaga Badara Gadiaga rek mu ne ko Badara Gadiaga nag moom xaw ma lan la takk mais ñu muy yëngale des fois suñu système bi de graaw no daal waaw nu muy yëngalee suñu nguur gi daal des fois yéeme na man loolu nag laa mënul comprendre loolu laa mënul comprendre c'est un peu triste quand même te chaque jour ci Amadou Ba lay jaaree aussi ci Amadou Ba njëkk na fi am Badara Gadiaga boobu ma fi dégg nga xam ne bu ma yeewoo dama tourné rek dégg Badara Gadiaga mi ngi jóge woon ci Amadou Ba après gars yi waa Pastef yenn Pastefiens yi ne dañuy boycotté mais gis nga gëmuñu dara ci li ñuy wax te waxoon naa ko ne Sénégalais gëmu dara gëmu ko gis nga ñàkk gëm-gëmu Sénégalais nu mu ñàkkee nu gëm-gëmam oyofee noonu la koy poussé yow boo seetloo da ngay gis Sénégalais boo xam ne moom de nature gëmul dara donc day jàpp ni kenn gëmul kenn amul ngëm-gëm bu dëgër quoi day wax ne yow kii gëmul dara parce que moom gëmul dara man xaw ma lan la daal mais dama xaw a différent trop ak ñenn ñi xaw ma nag rab bi moo ma ko def xaw ma hardcore bi la xaw ma mbedd mi la mais man bu ma gëmee dara ne lii la loolu laay gëm quoi loolu laay dama koy taxaw défendre ko gëm ko am ci Pastef quoi man am na ñoo xam ne dama leen boycotté sama dund yëpp dama leen boycotté comme tey booy Pastefiens yi nga xam dañuy def ay live di wax ñoom ñëpp dama leen boycotté du ma leen seetaan bu ma doon wàcce ay page sax nii gis benn ku mel ni ñoom ku nuroog ñoom kuy wax rek barke alxuraan musuma la déglu billaahi loolu moom may force c'est-à-dire ñi yaakaar ne mun nañ xeex ak man ñooñu duñ mës a am pouvoir ci man parce que du ma leen déglu dama leen di multiplier par zéro elen zéro man noonu laa gëm quoi gëwuma télé sénégalais yi du ma ko seetaan bu dëgg man du ma seetaan télé sénégal maa ngi fàttaliku benn laaj seetaanoon mooy bi nga xam ne gars yi taxawoon nañ ne dañuy boycotté TFM ma ne lii de injustice la benn débat ñu ne dañuy boycotté injustice la ma dem ànd ak ñi nga xam ne dañuy subir injustice ma génn jàppale TFM soutenir ko vraiment defal ko promo taxaw ci ba nga xam ne keroog lu ñu am ci ay vues lu ñu ci am ci ay doomu aadama yi doon suivre mosuñu koo am ci àdduna donc pour wan li man injustice dama koy xeex man gëwuma injustice man gëwuma ñuy toroxal doomu aadama même sama noon bu ko nit di jaay doole dama koy jàppale. salaamaaleykum na ngeen def yéen gis jàmm Ousseynou laa la Ousseynou yàlla may na ko lu mu kenn ci Sénégal Ousseynou ñett nit ci bu ko neex mu doxale ko ñett yi bu ko ci neex mu doxale ko Ousseynou bu ko neexee ne en tant que président Pastef doxee loolu su ko neexee mu ñëw daan ne en tant que premier ministre Sénégal doxalee lu bu ko neexee mu ñëw en tant que citoyen Sénégal keroog de génn na këyitam moom Ousseynou ni dafa bëgg ñu àttewaat ko en tant que citoyen Sénégal doo citoyen su fekkee ne bëgg ngaa doon citoyen xam nga noo def Ousseynou démissionnel premier ministre gi nga doon ngay démissionné ñu teg la en tant que citoyen simple lambda di Sénégal comme ni ma doonee citoyen nii ñu mën la àtte waaye du dul loolu duñ la mën a àtte moom. bu loolu jàllee jàkkaarloo démb ba yii saf na entre Badara Gadiaga ak Amadou Ba yee saf na gis naa Waly Diouf Bodiang moom daal di tiitaree moom di sant ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba moom da nga ko programmé moom bii yoon moom da nga ko programmé yëpp nañ la moom comme ni ñu yebee jeeg moom ni muy séyee ni muy dem di séy ni ñu ko yebee noonu la yebee la ilaha illallah dafa taxaw reporté lu Badara Gadiaga wax taaji bon bala mu noon wullee rek reporté na waaw moom dafa ñëw pour reporté ak attaque loolu la ñu ba démb te li ma jaaxal ci yéen waa Pastef xanaa Badara moom leen rek ngeen ko xamal muy falsifié diplôme falsifié BFM xawma lan xanaa loolu rek ngeen ko xamal man dama gis heure bu ngeen waxee rek loolu rek ngeen ko mën a waxal te Badara nee na loolu dañ ko koo sosal loolu Badara ko wax nee na dañ ko koo sosal te Badara li mu mën a wax ci yéen dafa bari lool te yéen leer na ngeen ko mën a waxal muy da ngaa di falsifié di BFM amoo BFM yéen xanaa loolu rek ngeen xamal Badara nag démb de moom jàkkaarloo bi moom saf na moom te neex seetaan naa lépp ba mu jax tak Amadou Ba mu démb moom jàmbaar nga moom Badara mayoo ko dara waaye Badara tamit mayu la dara de yéen ñaar daal 1-1 la démb moom 1-1 la match bi 1-1 la